asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi ni ñu ko tàmbali fan yi ci wàllu géej gi la ñuy tàmbalee ngelaw li mi ngi fi ba depuis démb mi ngi fi ngelaw loo xam ñeent fukki kilomètres ak lu tegal lay def ci wenn waxtu ñu ràññale ko ci côte Sénégal yëpp maanaam waaxi Sénégal yëpp diggante Ndar Ndakaaru ba côté Casamance ngelaw loolu mi ngi fi comme ni ñu koy waxee ba samedi ci midi nañu bàyyi xel bu baax xibaar yooyu bala ñuy dem géej wala bu ñu mën a moytu ba xibaar boobu maanaam ngelaw loolu daal ñu dem géej moo gën comme ni ñu koy waxee toujours ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant nu mu tëddee niir yoo xam ne daanaka bëriwul ci Afrique sowu jant yëpp asamaan su leer lañu am ngelaw li boo xoolee ngelaw li ëpp jógee Sahara mi fi ba tey daal di ràññee la lool indi tàngaay woo xam tàngaay bu tar la ci réew mi maanaam côté diggante Ndar ak Ndakaaru rek la ngelaw loolu xaw a bàyyi tuuti ci guddi gi surtout ak ci bëccëg gi ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi fañ koy amee tuuti mooy côté Ndar ak Ndakaaru moom fukki degré ak juróom-ñeent boo leen xoolee par rapport ak démb xaw naa yokk as lëf Ndar daal moo gën a tuuti parce que na am fukki degré ak juróom-ñett li ci des lépp fukki degré ak juróom-ñett la ñu am diggante Mbour ak Thiès ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñett ñu am ko ci digg réew mi diggante Saloum ba côté Kajoor ba côté Casamance ñu am fa ñaar fukki degré ak ñett ba ñaar fukki degré ak ñeent bu ñu demee ba ci côté bundu bi maanaam penku réew mi foofu na xaw a tàng tuuti parce que am ñaar fukki degré juróom-ñett fële ca Kédougou Bakel ñu am ñaar fukki degré juróom-ñett ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Tamba am ko Matam ak asamaan soo xam maanaam daanaka jant bi dina fenk bu baax ci guddi gi dégg nga weer bi comme dina fenk bu baax ci guddi gi bu ñu xoolee nag bëccëg bi tàngaay bëccëg bi nu mu demee ñu xool ko bu baax tàngaay bi ñu ngi koy am ci digg réew mi yëpp ba nga xoolee tàngaay bi yokku na bu baax a baax a baax Ndakaar daal mooy am climat boo xam ne xaw naa féex tuuti mu am ñaar fukki degré juróom foofu du tàng ci bëccëg gi fanweeri degré ñett ñu am ko fële ca Ndar dem boo xoolee Ndar amul woon fanweeri degré mais fanweeri degré commencé naa dugg fanweeri degré juróom benn ñu am ko Thiès fanweeri degré juróom ñett ñu am ko Mbour ñeent fukki degré ñu am commencé ko am ci digg réew mi ak côté bët Saalum réew mi boo la xoolee tàngaay bi commencé naa yokk bu baax commencé naa wàlli dugg ci penk bi dugg tuuti ci côté sowu réew mi boo la xoolee raw gàddu bi fi nga ko amee mooy côté Kaffrine am ñeent fukki degré ak ñeent foofu dina tàng lool ñeent fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Linguère ñeent fukki degré ñett ñu am ko Tambacounda Kédougou ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Bakel ak Matam ak asamaan soo daanaka jant bi dina fenk bu baax parce que niir yi du ñu bëri donc mbokk yi ñu tënk rek fàttali tuuti li xew ci géej gi kat yëngu na fan yi yëpp ngelaw loo xam ne dafa tar am ñeent fukki kilomètres par waxtu bu nekk ngelaw la mi ngi commencé dal maanaam ci samedi bi ci midi donc nañ bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo yi bala ñuy dem géej mbokk yi ñoo ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam